asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax si yàlla baat nañ leen jox la seen wàccuwaay bu baax. Voilà, donc ñëwaat nañ tey suñu troisième vidéo ci thème bi ñoon développé la dernière fois mu nekk la DeFi. Donc tey on va parler de quelque chose boo xam ne c'est vraiment très important par rapport ak la DeFi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. Alors tey on va parler des principes métriques yi nga xamante ne ñoo lay aider pour nga mën a évaluer nga natt projet DeFi bi ba xam baax na wala baaxul ba xam méngoo na ak say principe d'investissement wala méngoo ko. Donc tey loolu la ñuy wax principe yi nga xamante ni moom nga war a vérifier de A à Z pour xam carrément nan ngay duggee ci projet bi. Alors bëri na ay principes métriques yi nga xamante ni ñoo lay permettre pour nga mën a vérifier benn projet. mooy les informations les plus précieuses ci projet boobu noonu bokk na ci li ñu naan les performances et le potentiel d'un projet en DeFi moom moo lay permettre nga génne li nga xamante ne mooy les performances wala boog les potentiels yi nga xamante ni moo nekk ci projet maanaam njëriñ di say investissement par rapport ak projet boobu noonu. nañ jël quelques exemples yoo xam ne dañ ko développé bu si nekk ak vidéo. Donc bis njëkk bokk na si naan le volume sur 24 heures de la crypto-monnaie ou bien du token, le taux d'inflation, le prix et la capitalisation du projet moom ñoo nekk yi nga xamante ni ñoo gën a siiw par rapport yi nga war a vérifier ak yeneen bu si nekk naa ci ñëw ak vidéo boo nga xam di nga mën a comprendre. Alors bi si njëkk mooy li nga xam ne moom la ñuy wax la valeur totale bloquée ñu koy wax TVL. Donc tey on va parler de li nga xam ne mooy la TVL. Alors la valeur totale bloquée ñu koy wax aussi TVL moom c'est la somme des fonds bloqués sur un protocole DeFi. Donc mën nañoo considérer li nga xam ne mooy la TVL comme la somme des fonds bloqués dans un protocole DeFi mooy somme yi nga xamante ni dañ koo bloqué ci benn protocole en DeFi mooy somme bi nga xamante ni les fournisseurs de liquidité dañ ko déposer ci li nga xamante ni mooy un seul protocole. Par exemple ñu jël benn projet boo xamante ni ñu expliqué la mooy TVL. Par exemple en février donc la TVL d'Uniswap dépassé les 4 milliards de dollars. Donc cela signifie que les utilisateurs ont déposé plus de 4 milliards de dollars sur un protocole d'Uniswap. loolu day signifier tout simplement que 4 milliards de dollars la li nga xamante ni mooy les investisseurs maanaam ñëpp ñu àndi dugg ci les fournisseurs de liquidité comme les pools de liquidité ak yooyu noonu déposé nañu fa li nga xamante ni mooy plus de 4 milliards de dollars. donc ngeen jël TVL pour ngeen évaluer li nga xamante ni mooy intérêt bi nga xamante ni am nañu ko ci benn protocole. Uniswap ku fa déposé plus de 4 milliards de dollars xam nga ne nekk na projet boo xamante ni c'est un projet robuste, c'est un projet solide parce que investisseurs yi ñëw maanaam par exemple man nii mën naa dem ci pool de liquidité bu Uniswap dugal fa bloqué fa sama xaalis mën see gañ a xaalis. Donc foofu day waral ni man comme que jël naa sama xaalis ba dugal ko ci pool de liquidité bi rek am naa ci confiance mais nekkul man dong la mais il y a plus de 4 milliards de dollars yoo xamante ni ñëpp ñi mel ne man dugal na fa seen xaalis kon dalay leer ni yaa c'est des centaines de milliers de personnes ñoo fa dugal li nga xamante ni mooy seen xaalis. kon donc confiance am na par rapport ak ci Uniswap da nga xam ne projet bi commencé naa am ndëgër laay mais ba tey lii doyut. TVL day waral nga xam nga natt projet bi ba xam dëgër na wala dëgërut moom day bokk ci matière yi nga xamante ni moo lay may nga comprendre carrément ba xam projet bi dëgër na nit ñi wóoluñu ko wala nit ñi wóoluñu ko loolu la ñu naan la TVL mooy la valeur totale bloquée donc ci benn protocole DeFi. Donc naa leen ko woon après ci samay def tutoriel yi nan ngeen di gisee TVL wala nan ngeen def nangam naa leen ko wan sur les plateformes yi nga xamante ni fa lañ ko war a vérifier naa leen ko wan carrément naa leen koy vérifier mais jàpp leen la TVL mooy la valeur totale que les investisseurs bloquent sur un projet ba xam am na confiance ci projet wala amuñu confiance ci projet bi mën ngeen ko nattee ci li nga xamante ni mooy la TVL. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.